jërëjëf Cheikh Ahmad Fadel dama xawoon a jàpp sànq ci ginnaaw waaye mel na ni kilifa yi danañ ma yóbbaale xanaa ma eggale rek structuration bi am ci diaspora bi am nañ fukki sous commission ak ñaar am nañ sous commission des finances sous commission massification sous commission communication sous commission sociale sous commission programme sous commission SAS et médiation sous commission scientifique et culturelle sous commission suivi et évaluation sous commission partenariat sous commission logistique sous commission santé ak sous commission soxnay Touba ca kanam diaspora muy fukki sous commission ak ñaar yoo xam ne benn bu ci nekk jumtukaay la ab loxo la ci Touba ca kanam bu sax ci commission relation extérieure di ko saytul di ko làmbal di ko seetal waaye di ko jàppandalal mboolem matériel boo dégg na ñëw na ci Touba ci kanam moo xam ay lal la yu jëm ci wàllu lit d'hospitalisation moo xam lu jëm ci wàllu ay matériels médicaux moo xam lu mel ni camion citerne yi moo xam ay ambulance médicalisée moo xam ba ci yére xale yi lu jëm ci orphelinat yi lépp luy matériel bàyyikoo ci bitim réew commission relation extérieure boobu mooy def démarche yi saytu ko toppatoo ko ba lépp jàppandi mu waajal ko ba mu ñëw Sénégal Touba ci kanam génne ko kon nañu jàpp ne sur le plan organisationnel Touba ci kanam da cee waajtaay bu am solo sur le plan administratif Touba ci kanam da cee waajtaay bu am solo ci saytu ak nos ak yoonal lépp lu jëm ci liggéey bi fi mu nekk nii waxtu woo xamee ne ndigal bàyyikoo na ci comité directeur jaar bureau exécutif ñëw ci commission relation extérieure tey jaar ci cabinet bi bu jógee ci cabinet bi jaar secrétariat bu jógee secrétariat jaar ci bureau relation extérieure su fa jógee nag ñëw ci coordonnateur diaspora dem ci continent yi dem ci sous commission yi sous commission bu nekk la cay sa wàll nga def ko boo ko liggéeyee ba mu yegg nga delloo siwaat ko ci secrétariat bi ñu tënk ko jébalaat ko waa cabinet ñu jël ko ñoom jébalaat ko waa li nga xam ne moom mooy bureau exécutif mu jébal comité directeur kon daal liggéey bu nosu bu tënkee bu organisé wu bu jaar yoon bu leer bu sell bu maandu bu wér bu wóor boo xam ne laaj nit ñi lu ñu mën la def ko fu ñu xam sëriñ ay bu ne yokk ci ne wane ko ba ñu gis ko kon daal xam naa ci tënk nii Touba ci kanam nosoo ci biir dëkk bi ci biir réew mi noonu la nosoo ci bitim réew loolu moo doon sama contribution wasalaamaaleykum wa rahmatullah. jërëjëf sëñ Abdoul Fatah waaye jërëjëf itam sëñ Mbaye Tène jërëjëf sëriñ Saliou Diakhaté jërëjëf sëñ Balla Mbodj jërëjëf sëñ Moustapha Gueye Thiès waaye mbooleem mbokk yi nga xam ne ñu ngi ci barab bi yëpp rek waaye jërëjëfati sëñ Abdoul Samad ci occasion bi nga may tey Touba ca kanam ngir ñu mën a leeral lu bari ci biir liggéey bi liggéey baa ngoog yaatu na kon wàll yëpp wet yëpp da cay jëf yii mu cay jëf yii itam mu ànd ci ak ñi cay jëf ba jëf yëpp di yemb te mujj ga dëkk bi rek moo ciy jariñu ci wet yëpp ci fànn yëpp ci ndox mi ci làmp yi ci njàng mi ci paj mi ci lépp loo xam ne daal aajo la ak yitte la ci dëkk bi te lépp ñor ko itam ndax tàggatu ak formation wu ñu dëkk ci dëkk bi yitteel na ko te bu sañoon ñëpp tàggatu waaye bu sañoon ñëpp amum xëy bu sañoon ñëpp am dara bay mën di joxe dara loolu lépp ku dégg di ci liggéey di taxawaay am solo seeni soññe itam am ci solo lool ndax ba dara dul dara te dara nekk bu fa lu du ab xalaat képp seeni soññee ak seen ànd ak seen rakk ju baax ji ñenn ñi muy seen mag di sëñ Abibulahi Mbàkke moom Cheikh Abdoul Fadal bokk na ci li dimbali Touba ca kanam bu mbokki taalibe yëpp seeni xol ak seeni poche jublu liggéey bi bañ mën a yor dara ba di ci def dara bay joxañ dara te naan jëf leen ci ngir ñu gën a mën a def dara loolu yi kon jërë ngeen jëfati yàlla ñu leen yàlla fayal seen maam ngeen di liggéeyal waaye ñun tamit seen maam jëla ñu liggéeyal moom rek ngeen wóolu moom rek ngeen doyloo moom rek ngeen yaakaar ñun tamit moom rek lañ wóolu moom rek lañ doyloo moom rek lañ yaakaar kon nag gannaaw ba dara dul woon dara ngeen ci doon wax muy am njariñ ñu ko doon dégg di ca jëf rawat na tey jii nag la ngeen woote woon la ngeen doon soññee njariñ la kenn ku nekk teg na ci bëtam waaye nag boobaak léegi itam 2 millions murit lañ doon wudde weer wu jot 2 téeméer lañ leen doon laaj de
weer wu ne 2 milliards at mu ne 24 milliards waaye ba tey ñaari millions nga murit boo leen tegoon na le téeméer boo ci jël juróom-ñett képp ñoo ci joxe seeni ñaar téeméer ci Touba ci kanam juróom-ñett yooyu sax du nekk juróom-ñett ci ay nit waaye juróom-ñett ci jëf lay doon ndax am na ci jëmm yoo xam ne kenn day jëf jëfi téeméer Cheikh Amadou Mountakha moo ci jiitu am na ci jëmm yoo xam ne kenn day taxaw taxawaay juróom fukk ñii mën taxawaay ñaar téeméer ñii mën taxawaay fukk ñii mën taxawaay juróom ñii mën taxawaay ñett waaye loolu lépp bu ñu ko boolaa def ko muy jëmm ak jëmm téeméer boo jël juróom-ñett képp ñoo ci joxe seen cotisation ci Touba ci kanam. loolu nag tax kenn ku ne war naa soññ ko waat waaye war naa soññewaat itam yokk ay jëfam it roy ci sëñ bi sëriñ bi day soññee na soññeeti na li mu wax ci Touba ci kanam ci ay barab yi wuute te fasanti koo waxee di wuute waaye jubluwaay ba lépp di benn rek kenn xamul nu mu toll daana jëf juróom-ñeent ak moom muy fukk def na ko léegi juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent ak jëmmam ji mu téeméeral ko social bi noonu la ciy jëfee bu ñuy joxe bassan yi ci daara yi noonu la ciy jëfee lépp lu Touba ci kanam di woote kenn mënu ko ci kenn jiituwu ko ca kon nag taxawaayam boobu yi moom la kenn ku nekk war a taxawee taxawaayam boobu moom la kenn ku nekk war a taxawee taxawaayam boobu nag moom la kenn ku nekk war a taxawee ndax ñetti baat yi ñuy faral di wax ndax dañ koo matul wala ndax dañ koo mënut wala ndax Touba dañu koo jëralut ndax dañ koo matul kay wóor nañu ne population Sénégal bii 18 millions talibé Serigne Touba yi lu mu néew néew mat nañ ci 5 millions kon 2 millions de murit mat nañ ko ku ne mën na koo waat ndax dañ koo mënut wóor nañu ne ñaari millions ngi murit yu man weer wu jot ñu joxe ñaari téeméer ci lu matul bëccëg ñaari dërëm gone yi sax bu la ñu teelee mënoon nañ ko tam na ci mag ñoo xam ne lottu nañ ca ci seen wërsëg karna la ñu ŋàbbu joxe seen i ñaar fukk seen ñeent fukk seen i fukk balaa weer wee dee ñu matal bay daggaar sax di am ñaari rosi te mënuñoo dajaloo ñaar téeméer seen loxo waaye sikki sàkk amut ci ne ñaari millions ngi murit yu mën di joxe ñaari téeméer ci weer wu jot mat nañ ko mën nañ ko bu ci waat desee ku ne mën na koo waat te ku ne mën na koo seede mu des nag ñetteel bi nga xam ne mënaguñ koo waat mënaguñ koo seede te mooy ndax Touba dañu koo jëralut ndax loolu kat du ay wax moo koy dëggal du dañ koy seede itam ci ay waxi kepp waaye jëf moo koy dëggal te boobu ba tey dëggalaguñ ko ci ay jëf amagul wenn weer diiru juróom-ñaari at amagul mennum at ci diiru juróom-ñaari at yi woo xam ne ñaari téeméer yi du ci weeru koor du ciw gàmmu du ciw màggal du ciw baraxlu du ci dara du ci nawet du ci noor woo xam ne mas nañoo am ñaari millions ngi murit yi fop seeni ñaar téeméer tàbbal ko ci Touba gi ñu defar ci jittey dëkk bu sell bi di Touba mu ànd ak defar gi war a am ci biir dëkk bi jéego yi gën a bar gën a baax lu ñuy def ci benn mu doon ñaaram ndax ab dëkk boo xam ne ña fa dëkk dañuy defar seenu dëkk sëñ Touba rek ko am Touba rek ko am itam moo tax nag kon wares naa gën a taxawaat góorgóorluwaat wane ne mat nañ ko mën nañ ko waaye itam Touba jaral nañu ko war nañu wane ne mat nañ ko mën nañ ko Touba jaral nañu ko mat nañ ko mën nañ ko Touba jaral nañu ko mat nañ ko leer na mën nañ ko wóor na waaye ndax Touba dañu koo jarul nag ba tey laaj boobu kenn tontoogu ci tontu bu wér ndax la koy tontu ay wax waaye ay jëf la war a doon. bokk na nag ci liy gàllankoorub liggéey yu mel nii nga xam ne mat nañ ko mën nañ ko waaye mënaguñoo wane ne ndax dañu koo jaralut tekki wu ne dañu koo jaralut waaye li ëpp ci nit ñi dañuy yeex a boole seen bopp ci luy defar seenum réew luy defar seenub dëkk luy defar seenub gox luy defar seen kër. li ëpp ci nit ñi ba ci seen biiri kër yi bopp yi ñu dëkk sax ab làmp sax mën naa lakk bu ko borom kër ga soppiwut mën naa yàgg lool bu doon làmp duus wala muy làmp ëtt wala muy làmp leneen ndare muy seen làmpum nekk xanaa tañ cee fanaan te mënta ñàkk. bariwaan na itam ku ne ci biir kër mat a joxe dépense mën a joxe dépense te du joxe mukk dépense. bariwaan na itam ba ci sunu diine ji tabaski yi képp gis nga koo xam ne wóor na la mën naa joxam tabaski mën naa tabaski ni ko ñëpp yi defee waaye balaa tabaski daa am jabar ndax mbir bi kon daa am fu mu koy takk daa am fu mu koy teg. nii war na itam bale bii nga gis ay nit di ko def ci ab gox di seetal mbeddi Touba yi la jigéen ñee bari jéeg jaa koy def ay ab jànq du ca boole boppam. te moo ne day ku ci sëyi woon suba foo sëyi bu ñuy bale koñ ba jéeg ja koy bale nga bokk ca te koñ ba nga dëkk mosu caa boole sa bopp da nga koy bàyyeeg jéeg ja fay sëy. nii war na itam ñu dëkk ci kër mën a togg añ reer ndékki gérer kër comme ni ko ñëpp yi defee waaye di ko defee seen i biiri kër nii war na itam ñu koy def
te bari waa ne ku dul def koo xam ne buñ ko mayee woon suba mu yor kër di togg añ togg reeram di def la ko ñëpp yi defee xaar googu nag ñuy xaar ay mbir ba yegg ca bu dee di bale dëkk bi la nga ne nañ bàyyi ba am borom kër fu ñu sëyi bokk ca mbootaay yi koy def jéeg ja jàmbaar lañ ana jànq ji kon ku faatu ci jànq foo jëm mata joxe dépense ne am jabaree tax nga di ko def bu la dee demee ci diggante bi moom doo am tiyaaba yi ko joxe dépense ci kër njaboot ga di ko dundee waaye joxe dépense daal bala ngaa gis koy def ku ne li ëpp ci ñoom mooy dañoo am jabar boo ko amul boo dewoo ci sa bopp am tabaski kasaalika noonu liggéey Touba Ca Kanam bii da nga ciy seetluwaat lu mel noonu rek mooy li ciy xew ci nit ñi jeexintal gi am ci seen digganteeg ay doxalin yu bari di seen i aada mooy liy feeñ itam ci liggéey bii dañuy nangu ne baax na dañuy nangu ne jàmbaar lañ man day sama mère bi wala boog paa bi sama yaay jàmbaar la ci waaye ndaw la wala boog li ëpp ci nit ñi ci benn ñi may bëgg a wax daanaka duñ ca boole seen bopp danañ ko bëgg danañ ko nangu danañ ci bàkkoo sax sama yaay nii la ci mel ak fii la ci toll waaye ñoom duñ ca boole seen bopp te loolu bokk na ci li waral ñiy wut téeméer boo jël juróom-ñett képp duñ ca wuyu si juróom-ñeent fukk ak ñaar yoo xam ne wóor na ma ne koo ci gisoon mu rafetlu ko gisub liggéeyam te man koo seet daa ko jariñoo ñëpp te bokkut ñi ci soobu duñ ci soññee duñ ci tàbbal seen wërsëg